أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Laxdari tey mu nekk suñu bindub fanweer ak juróom benn ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibe Cheikh Omar Diagne di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager borom téere bi ne wa man lam yajid ku amul maa yasturu bihi loo xam ne dana ca mën a muuree awratahu awram salla na julli uryaanan def yaramu neen ne képp koo xam ne amul lenn lu mën a muuree awram même yére bu am sobe sax amu ko pour sol ko julli wala suwaa bi nga xam ne dañuy tere góor sol ko amul suwaa amul yére bu am sobe na julli ya def yaramu neen bu fekkoon suwaa ma nga fa daf koy sol tere nañ ko waaye daf koy sol julli nag ba pare ne wa man axtaa ku mooy alqiblata qibla ba aadana baamu fil waqti ci waxtu ba mooy qibla nag xëy na mooy gi bëri na wala bëriwut bu fekkee ne waa ji tey dafa wàcc woon ci benn place xamul fan la qibla bi nekk taxit amul kenn kum ko mën a laaj mu ijtihaad jël benn côté rek jublu fa julli ne xëy na foofu la ba mu jullee ba pare xam ne kat ndeke fii mu jublu woon du foofa boobaa dan nan ko sa julli baax na waaye nag doon na gën a rafet de nga baamuwaat ci waxtu wi wa kullu i'aadatin bépp baamu boo xam ne fil waqt ci waxtu wi lan la koy def loo fa hiya baamu googee fadilatun ngëneel rek la saa yoo déggee ñu ne la na nga baamu ci biir waxtu wi balaa waxtu wi génn kon baamu googu du force du waajib du sunna ngëneel la boo baamu wutoon it du yàq ci julli ga dara mu ne wa kullu ma tuaadu lépp loo xamee ne ni def na baamu asalaatu julli minhu ngir loolee fil waqti ci biir waxtu wi falaa tuaadu déeful baamu alfaitatu julli gi la faat wa naafilatu ak julli naafila minhu ngir loolee li mu bëgg a wax mooy lépp loo xamee ne nii tey boo ko defoon dañ naan la julli gi ci biir waxtu wi nga koy baamu comme ku mooy xibla ci biir waxtu wi lay baamu bu fekkoon ne julli gooy fay la nga mooy ca xibla ba bi nga paree nga koy door a xam julli googa doo ko baamu parce que kay bu ne laa ci biir waxtu wi nga koy baamu julli gi ngay fay kay waxtu muxtaar wa ak daru réew yépp génn na boo ko bëggee baamu ci wan waxtu nga koy baamu moom waxtoom génn na jullig naafila it amul muxtaar ak daruriya kon lépp luy waral daal nga baamu julli ci biir waxtu wa bu la daloon ci julli gooy fay wala jullig naafila doo baamu benn ci ñaar yooyu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.